أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ الله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله لا إله الله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله وخلين لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله لا يجوخ لا إله الله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله ذنوب لا يجوخ لا إله إلا الله
bëgg ñi toog ci saisi ñëpp ku ko wax yàlla faj say aajo na ñëpp wax laa ilaha illallah wax leen laa ilaha illallah nu bàyyi lay jox ilaha illallah laa ilaha illallah yàlla na sa aajo faju ku ci def nii yàlla na say mbir baax wax leen allah la ilaha illallah lu nu bàyyi lay jox la ilaha illallah la ilaha illallah waa côté bi dégguma leen la ilaha wax leen lu bàyyi lay jox waa digg bi dégguma leen lu bàyyi lay jox Allah la ilaha illallah nu bàyyi lay jox la ilaha illallah sama gaay yi wax leen baat bi la ilaha illallah wax leen Allah la ilaha illallah nu bàyyi lay jox la ilaha illallah danay waral te wax la ilaha illallah danay waral jigéen yàlla firdaws ak dem ca peyam ba te wax la ilaha illallah danay raxas ñeneen ci junni ñaaw teef ci maagu borom bat baaw libaas neena libaas neena libaas neena waaji tudde Yàlla ki dul sikar misal ma di ku dunda ku dee sey sa bàmmeel baaw ci sikar la xol di dunda mamoo tax ku dul sikar bu yàggee xolam mel ni aw doon sa daara Allah la ilaha illallah nu bàyyi lay jox la ilaha illallah nu sallu fi dunya fadkuru la qiyaman wa qudan wala junubikum وتنظرون في آيات الله كخلق السماوات والأرض بري الله لفظ زخادة وتقوى الإله هو توحيد فيورث خير
yàlla gëm bay laay na njiin moo di yaaram ba ay waay ci sikar la xol di dunde ba moo tax ku dul sikar bu yàggee xolam waw mel ni aw doj sa daara yi ma ay waay ay gaañi libaas nee na bu leen sàggan ci wax la ila laaw fu ngeen sax ndax danay far melam burba ay waay axlu laay en sax leen ci wax leen waa axlu laay waaw en sax yàlla yaanu moom jàll sana waaye ku ci wax yal na sa aajo fa ñu ko ñëpp wax jàll sana o yàlla yaanu moom jàll sana jàll sana o yàlla yow yaanu moom jàll sana jàll sana la ilaha illa la ilaha illa Muhammadu Rasulullah la ilaha illa la ilaha Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha Rasulullah magalel khairul anbiya la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha magalel khairul anbiya nabi xarna weer wa ñaar waa Makka bañ waa Makka dono ju nango waroon si ñoom la ilaha illallah waaye ana gaay yi wax leen baat bi magalel khairul anbiya nabi xarna weer wa ñaar waa Makka bañ dëgg dëgg danoo juum nangoo waroon si ñoom la ilaha illallah magalel khairul anbiya bàyyi la ya woote aji bo waa réew ma bañ waa réew mi danoo juum nangoo waroon si ñoom waaye ku ci wax yàlla sax waaye xanaa soppu leen seynaari la ilaha illallah ñu doomu noonu la woo sidina Limaamu Laay magalel khairul anbiya bàyyi la ya randal géej waa réew ma bañ waa réew mi danoo juum nangoo waroon si ñoom la ilaha illallah ñu doomu noonu la sidina Limaamu Laay wax leen sidina Limaamu Laay ay waay sidina Limaamu Laay ko noonu la sidina Limaamu Laay wax leen sidina Limaamu Laay layla ay gaay sidina Limaamu Laay way dino din ay dino
diinum yàlla ji seen maam ma nga taxaw sa beeg ba naanaa ji moo daayalaay saral insi wal jin inni rasul bay laay ni ajibo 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 daayalaay wuy si leen waay gaa yi wax leen di ngeen wuy si woo ajibo laay ajibo mam bay laay ni ajibo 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 laay ajibo daayalaay wuy si leen waay gaa yi def leen nii def leen ajibo laay ajibo ku mu jaral dangay jaayu ajibo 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 laay ajibo daayalaay wuy si leen waay ajibo laay ajibo ajibo daayalaay dañuy tëggañin borom jamalaay la ilaha illallah waaye na ñëpp a jaayus na ñëpp a def ni yéen wuyu leen waaw kay diin borom jamalaay la ilaha illallah bay laay ajibo yéen wuyu leen dañuy tëggañin borom jamalaay la ilaha illallah ajibo way ku ci wax yàlla sa aajo faju jin borom jamalaay ilaha bay laay ajibo daayalaay waaw dabi tëggañin borom jamalaay la ilaha illallah يوم الأنوار يوم الأنوار خدر المختار بدر مدور سامسو سوموس سيدي وخلن كو كوكو موي سيدنا الإمام عليه الصلاة والسلام بدر مدور الأنوار خدر المختار بدر مدور سماسة أوكي أيوة بدر مدور بايلا يوم الأنوار خدر المختار بدر مدور سين ماما باخ مو إمام الأنبياء سفينة النجاة في الدنيا وأخرى خيار توبة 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 Tube,
ñan ñoo sopp Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam seen loxo rek laa bëgg a gis taalo lay taalo taalo lay taalo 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 lay bay lay la la way ku ci wax yàlla sa aajo faju yàlla boo amee yàlla boo amee bopp buy metti wax leen ku ci tagg Seydina Limaam alayhi salaam abdu ne yàlla ila la la ala lay bay lay في دنيا وأخرى رئيس كل المسلمين وخلن كو الدنيا لا إله إلا الله على لا إله إلا الله بل جل جلاله ممدو يا إباي لاي لا لا واو ممدو يا إباي لاي الدنيا لا إله بل جل جلاله يا ممدو يا إباي لاي
kumbando ay kiti ay way madi yola way xanaa soppay sey naari maamu den fee nekkul di kumbando kuma soppal bay lay Allah bay ala sadi kumbando ay kiti madi yola kuma soppal seyde yanen ñaamam sidiro la seydo noy bayla nabi yola mam seyde ba do noy bayla kuma soppal seyde yanen ñaamam sidiro la seydo noy bayla nabi yola mam seyde ba do baylay tëddalool diino yaay yónneen be lay lay la la baylay tëddalool diino yaay yónneen be lay lay la la baylay tëddalool diino yaay yónneen be lay lay la way aji boo daay lay la fi wax aji boo daay lay la fi wax mooy yónneen be lay lay la la aji boo daay lay la fi wax mooy yónneen be lay lay la la aji boo daay lay la fi wax mooy yónneen be lay lay way roolay tëddalool seyde yaa moom diwaan lay lay la la roolay tëddalool seyde yaa moom diwaan lay lay la la waaw kay roolay tëddalool seyde yaa moom diwaan lay lay la la yéena baax maam roolay tëddalool seyde yaa moom diwaan lay lay waay Baye Abdoulaye Thiaw ku la way Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay ana soppay Serigne Ablaye waay wax leen ko mu ànd ak jaay Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay la la Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay la la Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay la la way jërëgeen jëf Baye Abdoulaye tëddalool waaju la way yam leer lay lay la la Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa ku la way yam leer lay lay Baye Abdoulaye tëddalool gëm naa waaju la way yam leer lay lay jërëjëf merci beaucoup jërëjëf Iba Gueye Laye ñoo ngi koy jaajëfal lu baax a baax a baax ak tur bi yëpp ñi mu àndal ñëpp macha allah yaakaar naa première partie boobu am na solo neex na wala neexul ah dañoo bëgg am seen appréciation yéen tamit ndax ñun
ñoom la ak public bi moo tax may laaj neex na wala neexul avant groupe bi li amagul neex na ala waa raan nga ni neexagum na kon nañu xool li ci kanam lu muy joxe te gëm naa ne incha allah dafay gën a neex loolu laa gëm ndax tey ñi fi dajee tey ay ndaanaan rek lañu kon dafay gën a neex yow di yaa ma ko jox waaw merci beaucoup jërëjëf ci noonu sànq ñu ngi doon gërëm jaraaf Abdoulaye Samb gis naa ko fi sànq mu teew moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ni ñu gërëmee sunu kilifa yi fi teew yëpp macha allah ñoom it bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw teew fii daal di jëmmal jotaay bi macha allah yàlla na taxawaay bi yàgg du ma tàyyi di ko wax sang bi mambay laay yow sunu sag nga dañu lay tiitaroo dañu lay ndamoo saa su nekk yoof yaakaar naa des fois da ngay jóge laayeen di dox jëm dinaat ci mbedd yi ngay jaar bala ngay yegg yàlla xam ndax ñi lay téye ci mbedd yi loolu nag li la ko may mooy sa oyof sa teey sa dal sa yaru sang bi ñu lay ñaanal yan nag fi yàgg lool ak sa rakk yi fi teew yépp macha allah Cheikh Gallo moom it maa ngi koy wax sànq dafa toog wax taalibe yi ne leen le 16 na ngeen dem jàppale Iba Gaye ci bés boobu ba pare ñëw teew jërëjëf Ibou Seyni Sarr du ma taay di ko wax moom ak xale yi macha allah xale bu nekk ci keppaaram jub rek ngay mën a def ndax lu muy def ci yow jërëjëf Serigne Mbaye moom it mu ngi soog a teew ñu ngi koy jaajëfal di nuyu sama gars yi Rana Style sànq maa ngi koy wax di ko jaajëfal lu baax Libas le grand photographe merci beaucoup waaye di wax ne sunu sang bi moom it sunu mag ji di Baye Seydi Lay Dieng tey moom moo fi représenté monsieur le maire Seydina Issa Lay Samb sànq maa ngi koy wax ci remerciement yi donc Baye Seydi yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax waxal ñu monsieur le maire ne ko xale yi nee nañ bëgg nañu kontaan nañu gis nañ taxawaay bi lépp loo xamante ne waroon na ko mën a def na ko kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di remercier yow mi fi teewal monsieur le maire Baye Seydi merci beaucoup. maintenant dañuy dem sànq wax naa liste ñi nga xamante ne ñooy parrains yi actuellement dañu war a remercier les marraines jigéen ñi kenn du ñoom wax naa ko bés bu ñëw rek ñoom ñoo ci mën bés bu ñëw rek liñ ciy def sama gars yi mënuñu ko boobu ba léegi boo xoolee ñiy jog di maye sax naam sama gars yaa ngi maye waaye lii jigéen ñi mën ñoom mënuñu ko du dëgg kon nag gàcci ngalaama yéen ñu ngi remercier les marraines di commencer ci ku ñuy wax ya Mam Gueye Cambérène ñu ngi koy remercier du fond du cœur Oumy Diop Bayran Oumy Diop Bayran bu ñu ko waxee dafay doom si sang ba Seydi Mam Alassane Lay Oumy Diop moo toog nii di moo taaru noonu di tàkk noonu ah nii rek nga mën a mel lay ma taar di remercier Fatma Jiite jërëjëf Anta Anne ana Anta Anne anamu waaw moom bu ñu paree léegi incha allah dafa am lu mu waajal war ko jox yaayu Iba Gaye incha allah balaa Iba Gaye di ñëw Anta war ngaa ñëw fii incha allah ñu joxe ko. Jaari Ba merci beaucoup Kumba Lay Thiaw jërëjëf Sadio Lay Dieng jërëjëf Soda Lay merci beaucoup Altine Lay moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Ndey Kumba Sila jërëjëf Soxna Kiné Lay merci beaucoup Séni Thioy la grande coiffeuse merci beaucoup Khady Samba jërëjëf Khoudia Lay jërëjëf Adji Diène jërëjëf merci beaucoup Sawadou Gaye jërëjëf Lay Matar Ndey Samba merci beaucoup Khady Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Abi Sow Ardo merci beaucoup Yagan Diagne jërëjëf merci Raymond Business merci beaucoup Anna Lay Rufisque merci beaucoup Khari Samba Ndoy jërëjëf merci beaucoup Ndey Diop actrice Rufisque merci beaucoup ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñooy marraines yi Iba Gaye jël leen jagleel leen bés bi waaye ñoom desuñu gannaaw benn yoon ndax ku si nekk si ñoom li la war def nga ko ànd ak sa délégation jël enveloppe bu am solo ñëw jox ko Iba Gaye lu ngeen man ren yàlla na ngeen man lu ko raw déwén incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup balaa Iba Gaye di ñëwaat nag dañu fi am ay invité yeneen ñuy ay ndaanaan voilà merci beaucoup dañu wax ne incha allah vendredi 30 mai ñu ngi mois de mai de ah mais la ñu nekk nii vendredi 30 mai 2025 bi sang bi di Chérif Mambay Lay dafay sargal Chérif Idrissa Thiaw Lay
ñu war ko defee en face jàmmalaay ca Yoff ah loolu nag rafet na war naa mën a nekk ndax bu ñu nee Mambay Laay ibnu Baye Seydi Thiaw Laay mooy sargal Chérif Idrissa ibnu Chérif Abdullah yaakaar naa loolu rafet na kon nag bés bi yàlla nañ ci yegg ak jàmm yaa ngi gis sama gars yi waa Cambérène ñoo commencé nañoo daanu ñoom dañoo xéer Alassane commencé ngeen a daanu fi mu ne bu ne Idrissa rek seen lépp yëngu macha allah kon nag bés baa ngi noonu incha allah mu war a nekk vendredi 30 mai bi en face jàmmalaay sang bu tedd bi Mambay Laay war a sargal Chérif Idrissa incha allah ñu ciy invité ñëpp bu soobee yàlla. li ma doon wax léegi mooy dañu fi am ñaari ndaanaan yoo xamante ne balaa Iba Gueye di ñëw ñoom dañoo war a ñëw jàkkaarloog yéen bégal leen si ki ñuy tàmbalee commencé ak moom woo ko mu ñëw fii bégal leen mooy Omar Tombo la ñuy woo mu ñëw le plus rapidement jàkkaarloog yéen daal di leen di bégal Omar Tombo. allo Seex Gallo ne aboya di sa baay di sa waay xanaa kay ana soppe si ñëpp laay ma ñaan barke baay laay nga sax ci ne am ma yabooya ka daan gi wi daan daan tey sa xoot daan yaay sën ci baay laay ku soppe si ñëpp laay defal lii loxo ca kaw waay ana sopp seen yëpp lay def loxo ca kaw ay waay loxo ca kaw fii woo yàgg nga daan waaw yaay sotu ci baay ay Abdallah yoo yàgg daan gi daan yaay sotu ci baay lay jóge yàgg daan gi daan yaay sotu ci baay la yàgg daan yaay daan yaay sotu ci baay lay jóge yàgg daan gi daan yaay sotu ci baay la ki ma xam day ma way la yaa daan baaya boy ki ma xam day ma way la yaa daan gadaan ku ci ku yaay sotu baay la yaa gadaan gi fi daan yaa gadaan yaay sotu ci baay la Abdoulaye am ngay jaloo bu diine ya di marja ya gadal mu xëcc kaw boy daan bingo lay sut maa lay jombe ya gadal gi mi daan ya gadal lay sut ci baay la mina karamatal umami yow sëriñ nga dooma yow sëriñ nga dooma karamatal umami yow sëriñ nga dooma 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 Alaaji Abulaay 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 wajangi Alaaji Abulaay wajangi Alaaji Abulaay Alaaji Abulaay Alaaji Abulaay
Alaaji Ablaay wajangi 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 Alaaji Ablaay aboy do aboy imbo bay aboy do miro Alaaji aboy imbo yëkkatil sa ñaari loxo yëkkatil sa ñaari loxo taxaw ca kaw yëkkatil sa ñaari loxo taxaw ca kaw am nga yow ku lay yëngal way aboole di yëngal ku bëgg bay amu loxo ku bëgg bay amu loxo ku bëgg bay amu bunu xamal pour laaw bunu xamme bay naa yaa ko waral amu yaanu sagal Sëriñ Ablaay yaanu yëkkal ana ku leen sagal Sëriñ Ablaay yaanu sagal ana ku leen sagal Sëriñ Ablaay yaanu sagal ana ku leen sagal Sëriñ Ablaay yaanu sagal kon way leen ko bay amudu jaral Sëñ Fallu waxoon na baayu bee sa guddi ne man da baax waxoon mu lay dama xam nga sëñ Ablaye moo tax lii lépp mën a nekk moo tax dama bëgg ñëpp wax way na masaya kana masaya dobono awa takali mandoro e ko sopp yent bi defal nii ay waay kana masaya dobono awa takali mandoro xawa he xawa takali mandoro takali mandoro xawa jërë ngeen jëf jërëjëf merci beaucoup jërëjëf voilà merci beaucoup jërëjëf Omar Timbo macha allah yëngal nga salle bi prestation bi neex na am na solo yàlla na baat bi wér merci beaucoup jërëjëf ba tey dafa am ñoo xamante ni dañu leen bàyyi woon ci marraine yi te ku def délégation teew bëgg ngaa dégg sa tur kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Awa Ndoye merci beaucoup Calabas Baye Seydi Thiaw merci beaucoup Calabas Seydina Magnon merci beaucoup di remercier nag ñi spécialement Chérif Idrissa Thiaw Laye Chérif Cheikh Gallo Laye Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye Cheikh Matar Thiaw Mam Samba Yëmbal Mam Seydi Ibn Mam Malik Mam Ablaye Bamar ñoom
Fatima tar lolo إلى البلاد بأصحاب الكرماء بين رجال كذا نساء كل ليقدرون جميعا عنده وكذا عيال في يوم صلى العيد تلك زمان من بيلاي سمام بوبل جمانو تلك زمان ولكن كان ذا مرض لم يبقى لحم على جسم إلى لا إله إلا الله إلا الله سكلوا سنة كان سدته وليس يمنعه تبليغ دعوته جهرا بلا لا إله إلا الله إلا الله بلاي دغلو لين لله غير ما واي مام لي ما مولاي نكو خم في لولاي مام لي ما مولاي ما كني يوفام غنيل ana waa Yoff jóg leen taxaw waa Yoff jóg leen taxaw Maka ñee Yoff am nga neel Maka ñee Yoff am nga neel xëy dëkkook xayrul anbiyaa xëy di naan teenu jàmmalaay xëy dëkkook Seydina Mandione Seydi Jaw doomi baay Mandione Seydi Raan doomi baay Mandione Malik ak Ngaale Kema Abdoulaye Bon xayru xalqe nga jàmmalaay roolaay fiiru Cambérène bayti Maamur la nuy ziyaar ngir dëggal wax saw beeg riir mi nan ka xool xool ja xeewal ya dellu xool lampu Ngor baat na muy ware wax leen lampu Ngor baat na muy ware dellu xool aéroport Dakar xool bu waar xool borom Dakar xool ca ote yi te dellu xool sag yane ca borom jàmmala maa ngi gis naan bilaay walaay mam li ma mooy Rasuul jaaxaan jarawana moo ko wax Limaamu Laay déglu leen tey ma bàkk njaal bàkkal déglu leen tey ma bàkk njaal bàkkal déglu leen tey ma bàkk njaal bàkkal Gaynde Njaay moo di roo mam Sidi xan ma baax danduri wax leen lampu Ngor baa na muy ware wax leen lampu Ngor baa na muy ware Abdoulaye Jaw Habibalaay doomi maam Sidi yaanu
doy Seex Galo sa baay mooy jaasi l'islam bi yaay bara foo taxaw leer ya jolli na doomi Seyna ji am na may moo di gaynde tariixa bi moo di lampum ngëneel bi kii moo di jaasi Imaamu Laay Abdoulaye ni nga mel ci nun waaw waaw sukar ak lem danoo melul waaw waaw naar bëggul noonu ay gëlëm waaw waaw maala nurul ak Limaamu Laay waaw waaw Abdoulaye ni nga mel ci nun waaw waaw law de lu mu gën di sopp maam waaw fël ba soppe kan ak yow ya ñi waaw bay ga tak gañ da xamu naat bët ba muy xool aleer ci moom àdduna sama bopp cofeel yéene ko bay ci Abdoulaye Abdoulaye jaw yóbbaale no suñu bay yabo doomi maam ngaan yóbbaale no bay yabo yaa di sunu ay yóbbaale no bay yabo maami bay li baas yóbbaale no bay yabo baayu Seex Galo yóbbaale no bay yabo bul nu fàtte yóbbaale no gal gi buy dem yóbbaale no jërëjëf Ablaye Fall merci beaucoup prestation bi neex na am na solo neex na wala sànqaraan ne woon na ma neexandi na fu ñu toll actuellement neex na bala ba tey ñu ngi fële neex na kon macha allah dellu rek di gërëm kilifa yi bu baax a baax a baax kilifa yi diine kilifa yi aada yi tey ñoom ñëpp daal di déplacé wu teew fii feggoo nii ci kanam gàcc ngalaama duñu taay di ko wax amuñu seen fay di remercier du fond du cœur jaraaf Souleymane Sarr Ped jaraaf Al jërë ngeen jëf merci beaucoup lu Yoff xewle rek yéen a ngi ci bu xale yi xewle ngeen déplacé wu ñëw toog ak sunu sang yu baax yi gàcc ngalaama yàlla na taxawaay bi yàgg jërë ngeen jëf merci beaucoup di remercier nag la régie bu ngeen gisee liggéey bu am solo bi duy bagay rek du DJ lay rek dafa am ñu nekk ci gannaaw di ko liggéey ku si mel ni Maguette Samb toog fële gérer régie bi ak ñi mu àndal ñëpp organisation bi ñi ci nekk ñëpp équipe bi yëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xamante ne pendant mën naa ne daaw ba ren ñoo ngi waxtaan ñoo ngi réunion ñoo ngi daje di waaj bés bii gàcci ngalaama ñoom merci beaucoup à vous à toute l'équipe gàcci ngalaama di remercier di nuyu Omar Lay ñoo ngi koy nuyu moom it macha allah bu taxawoon fii def lii mën na koo defee nu raw ni ñu koy defee ndax xam nañu ko bu baax muy ku baax macha allah Omar ñu ngi lay jaajëfal ni ma ko waxee woon sànq rek ci melo ma la toog moom it bu ñëwoon fii taxaw defee ko nu raw ni ñu koy defee rek macha allah ndax mën na ko te baat bi may na ko waaye moom it yàlla na ko yàlla defal jàmm day pare rek mais man damaa bëggoon sax bu ñëw fii moom it participer def li may def nii dina am solo ah melo doo ñëw copain kaay ñu ngi lay jaajëfal voilà merci beaucoup jërë ngeen jëf yaakaar naa troupe bi toogaat nañu gannaaw bu nu Omar ak Ablaye Fall bégalee dañuy jubluwaat ci ki nga xamante ne nekk mooy borom bés bi ndax ni ma koy waxee fii koo fi gis mu dem koo fi gis mu avancé mbooloo mu nekk ci gannaawam di ko jàppale ñun amuñu lu raw ñii di tagg Seydina Limaamu kon Iba Gaye bu dëkkee Yoff nekk suñu doom nekk suñu rakk nekk ci yoon wi dafay jaadu ñun waa Yoff à chaque fois ñun laayee ni Yoff dafay jaadu ñu koy accompagner di ko taxaw ndax ku nekk yaa ngi taxawu sa doom ku nekk yaa ngi accompagner sa doom ku nekk yaa ngi jàppale sa doom kon ñun Iba Gaye dafay wareef si ñun ñu accompagner ko taxawu ko incha allah jëm ak moom fu mu bëgg a jëm dafa lañ jëm bu soobee yàlla. ana Anta Anne waxoon naa ko sànq moom dafa am décoration bu mu indi
équipe bi yëpp nee na Anta An ñëw ndax daf koy jox yaayu Iba Gaye moom it yaay booy ñu ngi koy owaale mu ñëw waaye Anta An dafa am lu mu wax dafa wax ne buy ñëw Chérif Ibou Seyni Sarr dafay ñëw ndax moom lay jox li nga xamante ne mooy décoration bi mu jox ko yaayu Iba Gaye kon Chérif kaay yegseel fu la neex ñëwal rek da nga bëgg ci kaw ñëwal Anta du ñëw Anta ko bàyyee sang bi waa ay sang bi kaay bismillah ñëwal ana yaay booy ah ba dina mën a yéeg du metti bu dina metti rek sang bi dem foofu ci moom waaw yaakaar naa mooy gën a yomb ci moom voilà nañu dem foofu fekk ko fi mu nekk mag la kilifa la daal di koy tatagal ma bëgg ngeen nag ngeen remercier Anta An bu baax a baax a baax a baax moom mi nga xamante ne tey moo indi lii di sargal sunu yaay ji macha allah di yaayu Iba Gaye laay Anta yàlla na la yàlla fay Anta ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax loo man ren yàlla na nga man lu ko ëpp déwén di remercier sang bi Chérif Ibou Seyni Sarr bi nga xamante ne moom la Anta An jël mbir mi teg ko ci loxoom ne ko yow laa bëgg nga joxal ma ko merci beaucoup jërëjëf Anta kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax jërëjëf amin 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 yal na yàlla nangu ñaan amin amin jërëjëf merci beaucoup dellu di remercier Chérif Ousseynou Lay Mboup moom it xale yoo koy wax nee na ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayam accompagné bu muy accompagné xale yi merci beaucoup képp kuy parrain ci bés bii wax naa seen tur ñoom ñëpp képp kuy marraine ci bés bii wax naa seen tur ñoom ñëpp Iba Gaye nee na jërë ngeen jëf merci beaucoup li ñuy def nag mooy dañuy waat Iba Gaye mu ñëw Elimane bu dee Iba pare na invité yi pare nañu moom dong la ñuy xaar black out voilà ñu fay lampe yëpp voilà su ko defee Iba Gaye defaat deuxième partie am daal di ñëw léegi léegi lay doon Iba Gaye voilà donc loolu après incha allah dafa am benn groupe bu ñuy wax groupe soppe Iba Gaye ñoom it dañoo indi seen décoration war ko jox Iba Gaye incha allah après bu soobee yàlla ñu daal di koy def merci beaucoup. war na maamam joon kañ la war na yaaram nga yaa di
ci sab xol maam yaa ko sopp naa la baay ma ñoon saaxibul kiraam Seydina ma ñoon ma ñoon na baax te am ngor yaatu na mam li paas gërëm na ko Seydina ma ñoon ku la soppa war na xam maam sey ngene roy ci yow ba am ngërëm Seydina ma ñoon laay yow la yaa desul kiraam yaay boroomi moom yàlla jox na lay ana sa pey Seydina ma ñoon laay ñaanam du tarde maam yàlla moo ko may lu mu wax mu am ma ñoon Seydina ma ñoon laay ñun ñi soppa baay ma ñoon nanu jéem a roy jëf lu baax te wax lu baax ay dërëm ca moom lu mu am yàlla ko moom ma may lay sama Seydina ma ñoon toppana magam Isa ñeent fukki at yu kamal te musta yox yoxi maa muy xot sa diir ba mu am Seydina ma ñoon toppana magam Isa arbaina wormal ko naan ko baay
Mandione maa ngi ñaan na way doon mbég Mandione Ibou Seyni sa maam Seyna Mbay Si la seen maam Seydi Ibnu Malik yéena baax maam seen maam Seydina Mandione maa ngi ñaan na way doon mbég te ñëwe barke la di saaku maam saahibul la ilaha illallah la ilaha illallah salli ya ilahana وسلما على باي سيدنا Mandione صاحب الكرام باي لاي باي سيدنا بالمصطفى كرما تلت خير الورى أكسى بيان يكاكاو يا ربنا صبي سيدنا بالمصطفى كرما تلت خير الورى أكسى بيان يكاكاو الحمد لله رب الخلق dogalam li Yàlla dee ci mi defam loolu moo waraaw bil Mustafa karaman julin si xayr wala ak saaba yaa njëkk ga dëgër luy baaluy gën di jéggalu ngir demum mu ñoom dafa tiisoon xoli woon ki tëggal bésub keroog banu ne Seyna Mandione fi jóg ku xam Mandione xam palaasam dina xol bëggala ñëlee di wax naan laayeen kay tas na ngir ko dundub Seyna Mandione rek a teewoon ku nekk topp jawaab dépes yay daw téléphone yay riir ku ney jooy di yëgle Baay Mandione mu leen ma la xuy fu nu jëm mboolem fu dib tunda mbaa dib gox si biir Sénégal ñëpp a ngi naan mbir mu rëy moo am ca Yoff nanu dem sëriñ sa teew na keroog ànd ak muxaddam yaag seex yaag njaboot ga ku nekkay jottalim gërëmam waa nguur go yónnee ci biir service ya naan nanu dem te teewe xew-xew ba am loolu moo wala
député gouverneur ku nekk taxaw di wax jaloore ma joon mi reer mi def yi ba dem ñëlee nga booloo di ñaan na xol yi ànd ci wiw ñëlee nga wet di xalaat ngir jaaxle naan fu nu jëm ñaanu te mbooloo ya seen xol ya teen na keroog ngir garagal cuuyoo gu am waaye soobul yàlla lool alaaji am laay leeral xol yi keer ba mun wiw yoon ki fii mag la ni war maal mu jiitu nu dee rabbana bil mustafa karama alaaji Abdullah ya leeral xol yi keer ba mu ne wiw yoon ki fii mag la ni war maal mu jiitu loolu la bàyyi laay mi fentoon yoon wi digle te moo fii sax bu leen jumba tax ngeen aw fu dul fi nu jëm di biir ga jëkk gannaaw faatug ma njoon la ko leeral ku nekk yi bég mbooloo ma ñaan di gër ku nekk naan Abdoulaye yaa am teraanga te am ngor yàlla na buur laawu jox lam ndam ci foo mën a jëm wasalli ya rabbana bil mustafa karama si xayrul wara ak saaba yaa jëkk ku nekk naan Abdoulaye yaa am teraanga te am ngor yal na buur laawu jox lam ndam ci foo mën a jëm ma wax tuuti ci taarixu ma njoon mi nu doy te doy Limaam ak Isaa ak yàlla buur atam junneeg ñetti téeméer moo di mawliduhu baan ma del see la bàyyi laay feeñ mu daal di ko gëm Limaamu ne ñetti ruu ñoo njëkk gëm ba mu feeñee ruug Seydina Ma Njoon moo leen ñetteel ci lihaam amoon na xaasik nangu ñaan loolu kay dafa wér jàngal jawaab ba sëriñ dun bind ko danga xam bur yàlla mos na ko won mbootam xilaafa mu xëy xabaar ka bàyyi laay mu naan kaan loolu faw dana am te loolu yàlla da ko won janta beeg weer weeg bidéew yëpp mu ramas def si aw mesetam mbooloo ma dar ka naan yaanu doy mu ne leen ñun ñëpp nan toppi Isaa moo di maag mi ma gëm te loolu feeñ na ba bàyyi laay nelawee tal na rorop bàyyi laay tey Isaa teewul nu joot ndigalam ma ñoo na taxaw yor jaasi naan ku fi rob bàyyi laay tey Isaa teewul dundam dana yam toppana Isaa ñeent fukki at yu kamaal te musta yox yoxi mbaa muy yu xat sa diir ba mu fi sanatin xasasin la jot xilaafa ga neel zaxsun la tollool ci ay at boo ma nee mana jot na xilaafaam ci ak mag loolu moo waraloon daawul faral di tukkeek di wër di seet fu mu jëm daawul wëreelu di laaj ay at di yaaki alal ku doylu walla du tiisal kenn gi rek alalam moo sella moo amee woon ngor ak teraanga te moo am yërmande mbaax te laa biir yi melo layu am karaman moo sella moo amee woon ngor ak teraanga te moo am yërmande mbaax te laa biir yi meloom yu am saan gis mu naan gaay nga la bu leen sàggan di fàttali leen fi taxate ko gëm Seydina Ma Njoon Laay
amoon na xaasug nangu ñaan loolu kay dafa wér jàngal jawaab ba sëriñ dun bind kon da nga xam Seydina ma joon laay seen maam moo baax ñaar fukk ak ñaar moom la wuti saa samsul huda suxna duniya delluwaat ci lëndëm limal ma samsul huda moo dim ataam cala dem ma joono doon janta moom leeral na réew mi ba dem bil Mustafa karaman julil limal ma samsul huda moo di matam cala dem ma joono doon janta moom leeral na réew mi ba dem weeru tabaski la tàggoo nel ka sun sala dem weer waag ma njoona ànd xëy la xuñeep galam bisub talaata ja Isa roolaay jule bay lay lay Isa jule Seyna ma njoon mi ka gaw way ni leen yàlla na buur yàlla dolli ngërëm ci Seyna ma njoon lay te sotti ma yaay wax leen ko wax yàlla nga sàmmoo ni joon nga jàmmoo ni maam joon xanaa ma su baya bu ne donoy sanga baaji ci laa biire dini ci diine ak la ci xewalaay soppey Seyna ma njoon maam ma njoon njoon du fawu tànki raakam du gor siisi doom da koy def ni boppam du xotti mu jërëm baa nga sàmmoo ni njoon moo ni maam njoon joon di ñaanul fi ñaagul du kuy am du kuy seex lu ñeeni girem ba kenaay ko waaye jërë ngeen jëf nga sàmmoo ni njoon xanaa masulaay kumandoo ni njoon nga sàmmoo ni njoon nga jàmmoo ni maam njoon xanaa masutaay wax leen ko nga sàmmoo ni njoon nga jàmmoo ni maam njoon xanaa masulaay lay kumando ni njoon baa nga sàmmoo ni baa nga jaamoo ni maam njoon xanaa masulaay ana ñi sopp Seydina ma njoon lay kumando ni njoon baa nga sàmmoo ni baa nga jaamoo ni maam njoon xanaa masulaay ana soppey Seydina ma njoon njoon bu dee ñaan ci baayam bu baatam da ngay gaaw ni amiin mu raw ay xalaat saayibul kiraam njoon bu dee ñaan ci baayam baatam ji bee da ngay gaaw ni amiin mu raw ay xalaat ana soppey bayu bay Seydi Caw bayu mam bay lay saayibul kiram lay komando ni njoon ma nga sàmmoo ni nga jaamoo ni maam njoon Seydina ma njoon lay ana soppey Seydina ma njoon xanaa ku bëgg Seyna Mandione nekkul ci jataay bi wala man maa fi gën a bëgg Seyna Mandione
bu dee am na keneen ku fi ne ku bëgg Seydina Mandione na ñëw ni ma man la saahibul kiram saahibul kiram Mam Njoon Njoon saahibul kiram bu dee ñaan ci baayam bu baatam gi bee dangay gaaw ne amiin mu raway xalam Seydina Mandione seen maam Seydina Mandione sëriñ sab korongi dafay waaja dellu bu delloo bu ñee ñoom ya yàqub deram ku sopp Seydina Mandione laay nel ni ñu màggal baayu Seydi Thiaw ak Seydi Raan sama turandoo Ummi Jóob sama Seydina Mandione alim la woon Ibu Sini Saar samaam xaafis la woon adil la kii mooy Seydina Mandione Seex Galo sa baay Abdoulaye nee na samaam Seydina Mandione bu dollee ma dolli mu dellooti dolli ma dolli ba dolli lu rawam xelam ku fi gën a bëgg Seydina Mandione nel ni ñu màggal antaan samaam Seydina Mandione Mandione yaa nu mandi sa mbaax jeefu landi sa xam gee ñu gindi ba deeful galam Seydina Mandione Ummi Jóob samaam sa baayi baay Seydi Raan sama turandoo ibagay samaam saahibul karam mooy sibtul xasan moo wutu Isa Seydina Mandione Ummi Jóob samaam toppana magam ñeent fukki at yu kamal teesul Seydina Mandione alim la woon xaafis la woon adil la kii mooy Seydina Mandione na ñëpp def ñu màggal saahibul karam Seydina Mandione la Maam Njoon nga sàmmu ni moom nga jaamu ni Maam Njoon xanaa moo doomi baay Mandione xalifa weetal nga noo waay wax leen ka laa ilaaha illallaah doomi baay Mandione xalifa weetal nga noo doomi baay Mandione soppi duudu baay Mandione doomi baay Mandione xalifa weetal nga noo laa ilaaha illallaah bismillah tey ma way la maam duudu ñu ngi lay ziyaar duudu baay Mandione bismillah tey ma way la maam duudu weetal nga noo ku ma soppal duudu maam maam duudu maam li maamu lay sa maam Seydina Mandione sa baay weetal nga noo duudu baay Mandione maam
Limaamu Laay sa maam Sidina ma njoon sa baay wéetal nga noon maam Duudu Mbay ma njoon ñu ngi ñaan ci Yàlla buur dolli leer Muxtaaru Laay wéetal nga noon maam Duudu Mbay ma njoon doomi Mbay ma njoon xalifa wéetal nga noon Imam Saxiir Gay ana soppey Sëriñ Saxiir Gay xam ngeen ni duy jey moo taal lu dul fay jey mbër ma dem na ay maam daaram jamoorey kenn amatul lay yëmbal manul fay jimar ma dem segala sa waaje ay waay xam ngeen ne ji waay kenn gënu ko ay sagal na kuy laay jimar ma dem ay waay maam ruuxam bu doon jaay jaral nu gàddaay ngir wuti ay waay tey mbër ma dem na kii daal amul kéem fu mu jàll am na man xawma maasam tey man ma dem Mam Samba Laay sa waaje Imam Saxiir Gay laay toogu Ndar ci sabu saal jooy na la bay xaal ngir xaar nga ñëw taal jey mbër ma dem na ruuxam bu doon jaay jaral nu gàddaay ngir wuti ay waay mbër ma dem yal na Yàlla yokki leeram maam doo jóg si sunu xol yow doomi Jibril ni
nga man mel imaam ay yàlla buur yow yàlla daal ay yàlla jàmbaar jullil ci muxtaar bàyyi Abdu Toxaar ci mbër ma dem ay waay te fulli jàmbaar imam burum taar daan jàng si saar ci mbër la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah waaye loxo ca kaw loxo ca kaw man kay naa la illallah illallah ki mooy buur yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah man kay naa la ki mooy buur yàlla bismillahi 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 imaamu saxir bi fi nekkoon dem na fekki limaamu la ilaha illallah man kay naa la ki mooy buur yàlla bismillahi woo bismillahi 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 waay ñu dellu ñaan ay ñu dellu ñaan waay ñu dellu ñaan loxo ca kaw ñu dellu ñaan loxo ca kaw ñu dellu ñaan ay ñu dellu ñaan waay ñu dellu ñaan ay ñu dellu ñaan ñu dellu ñaan ay ñu dellu ñaan ay ñu dellu ñaan ma waay ñu dellu ñaan ma ay ñu dellu ñaan ñu dellu ñaan ñu dellu ñaan Mawlana léegi sa siir gay si géej Mawlana Voilà, merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup ñu ngi am mbégte ci yéen bu baax a baax lay ma taar xam nañu ne toogaay bi yàgg na waaye dañuy ñaan rek ngeen toog Mame Mbaye Laye moom moo war a tëj jotaay bi donc nag sunu sang du toog war a tëj jotaay bi ñuy dem di ko wan gannaaw donc dañuy ñaan rek ngeen toog Iba Gaye ñëwaat léegi ñu yàggal li nga xamante ne mooy dernière partie bi waaye dafa am soppe Iba Gaye Laye yu war a andi benn décoration pour Iba Gaye amit waa kër imam Sakhir ndax ñëpp xam na ni tey dañuy rendre hommage imam Sakhir ak sëtam ba Bara Laye moom it incha allah ñu leen di rendre hommage waa kër imam Sakhir def déplacement ki waroon ñëw sax daanaka dafa am lu ko tënk waaye ñi fi nekk Anta Gaye Ami Collé ñoom bu ñu mënee ñëw ci kaw fii saafonteeg Iba Gaye soppay Iba Gaye Laye ana ñoom ñu ñëw lépp li rapidement joxe li nga xamante ne mooy seen décoration mu ngi guddi toogaay bi yàgg na ñu mën a àggali jotaay bi mu gaaw soppay Iba Gaye Laye
voilà bu kenn ñëwee ci ñoom baa ñaan rek baax na soppe yi Iba Gueye Laye ay ci nañu yéen la ay ci mu gaaw jën ngeen seen temps de voilà ñii ñooy soppe yi Iba Gueye Laye encore une fois ñu ngi ñaan rek yéen ñi fi des ngeen toog xaar tuuti rek Iba Gueye tëj sunu sang bi daal ñuy ñaanal joxe ay kàddu balaa ñuy yeewe ko voilà soppe yi Iba Gueye Laye ñoom fas yéene jàkkaarloog Iba Gueye daal di koy teral may Iba Gueye bu mënee ñëw voilà mu gaaw tuuti dellu di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di remercier ñëpp kenn amul seen fay wootee ñu wuy si la yombul li ñuy faral di wax mën ngaa ñëw si ses loué salle bi mën ngaa dem loué sono lépp waaye ay nit mënoo leen a loué dañu lay bëgg fonk lay yëg la mën a ñëw sa bés te tey loolu la ñu gis fii ci CICES ñi bëgg Iba Gueye fonk ko yëg ko bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw fii accompagner ko ci bésam bii yàlla na leen yàlla fay voilà ilimaan ay ci mu gaaw Iba ñëw su ko defee bu ñu ko sargalee bu paree ci soppe yi daal di jàkkaarloog waa kër imaam Saxiir sunu maam jooju nga xamante ne daf ñoo xamal kan mooy Seydina Limaam imaam Saxiir kenn du moom kenn du moom waaye it Baara Sambalaay mi ñuy jooy te noppeeguñu kenn du moom bu masaan toog ci télé bi di wax laay ñëppay kontaan ñëpp la seen xol yi féex mu nekk fierté waaye tey fa la rakam taxaw Seydina Issa Laye Samb moom it jël yoon woowu nekk fierté moom tamit voilà Iba Gueye a ngi noonu donc soppe Iba Gueye Laye mu gaaw tuuti voilà ngeen daal di sargal seen waaj voilà ay ci mu gaaw ay ca macha allah lii rafet na garam bu la soppe yi Iba Gueye Laye jox ko seen waa ji macha allah bii moom xam naa ne moom ak tabaski bi ñëw nii da nga koy def rek jubal jàmmalaay yor micro bi commencé woote sang bi mambay dañu ne dañoo bëgg nga ñëw ci kaw ndax yaa war a joxe tableau yële loolu la xale yi ñaan kon ñu ngi ñaan sang bi ah macha allah xam nga lii rafet na kii sët ak maam la imaam Saxiir ak sëtam bi Baara Samb Laay yàlla na ñu yeewoo ca booru Seydina Limaamu beneen tableau bi di Baye ak doom Chérif Abdoulaye Thiaw Laay ak Seydina Laay macha allah tableau yi nekk lañu bëgg sunu sang bi ñëw joxe ko ñu ngi woo sunu sang bi Cheikh Gallo Thiaw Laay mu ñëw jël tableau bu Seydina Laay bi magam ji macha allah aca sang bi macha allah ak sijaada waaw kañ donc tableau boobu moom la ñu jox ki nga xamante ne mooy sunu sang ba Seydina Laay jox ko rakam ji incha allah bu demee daal di ko koy yóbbul Cheikh Gallo jërëjëf ba tey Cheikh taxawal ñu ne taxawal ñu jox Mame Mbaye Laay sunu sëriñ bi tableau bi bu imaam sa ak Baara mu daal la koy joxaat Cheikh taxawal waaw kañ waaw macha allah loolu rafet na macha allah kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ñu ngi woo ci kaw waa kër imaam Saxiir Laay voilà ñu ñëw ñu mën a immortaliser moment yi c'est important jël ay photo ndax dafay des te ay moment la yoo xamante ne dañ ko war a wane vulgariser ko ñëpp a gis ko ndax bésu tey bii mbégte kase la donc waa kër imaam Saxiir ñoom sak lañu suñu biir ndax seen maam taxawaayam waaye jàngaleem ci Seydina Limaamu yaakaar naa du deñ kon gàcce
gàcci ngaalaamaay yéen waa kër imam Saxiir Gay voilà bu ñu nee waa kër imam Saxiir mën nañoo wax waa kër maam Ibnu Diop ca Caaroy mooy sama maam moo jur sama yaay kon ñu nag yéen benn lañu ayca Iba Gay voilà taxawal voilà waa kër imam Saxiir dañ cee boole enveloppe bu am solo kaay merci enveloppe bii nag Baye Seydi Dieng moo ma ko jox léegi représentant du maire wax naa ko mu ñëw waaye nee na ma joxeel ma ko muy enveloppe bu monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb moo la ko jox Baye Seydi moo ko indi ñuy kontaan ci monsieur le maire bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf voilà Maguette voilà tey nag ni ñuy tëjee nii mooy thème bés bi ndax thème tey bii mooy non à l'immigration clandestine yaakaar naa loolu mooy thème bi mën nañoo toog fii ñun jeunes yi gëm ko ku mën a tukki am opportunité jaar ci yoon nga def ko waaye ku ko mënul nga toog fii gëm ko xam ne tukki taxul tekki mën nañoo toog fii bay suñu waar tekki fi kon nag loolu mooy thème bi tey non à l'immigration clandestine incha allah ñu bàyyi leen Iba Gaye ak troupe bi ak ñeneen ñoo xamante ne ñooy ñëw léegi nii am lu ñu joué bu ñu paree suñu sang Mame Mbaye Laye moo ñuy yeewi ñu daal di ñibbi merci beaucoup. voilà Djibril Ndoye mooy yëgle spécial tabaski bi muy def sur lendemain tabaski Djibril Ndoye mooy yëgle spécial tabaski bi muy amal at mu jot sur lendemain tabaski merci beaucoup. بسم الله الرحمن الرحيم العقل السليم في جسم السليم ديكلوما un esprit saint dans un corps saint ñii xellu lay waxal yow mii xellu déglul yow mii lay waxal boroom xel mu xellu mi kii moo jara waxal yaa ulil albaab yàlla nee na boroom xel yi lay waxal ñoo jara waxal mooy ñay teewlu tey déglu tey am seetlu lay waxal al aql salimi fi jismi salim déglu ma un esprit saint dans un corps saint ñii xellu lay waxal yow mi ndaw tollu ci buntu àddina di sàkku am xam ni yàllay maye faggu lu lew te bul yàkkamti yow lay waxal yow mi élève ba étudiant ba ngay borom métier maçon bi tailleur bi mécanicien soudeur menuisier yéen ñëpp lay waxal développement ba nga am formation ak maîtrise kii lay waxal the right man in the right place l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mooy li war bul tappale ba ngay wuruj yow miy bëgg tekki lay waxal al aql salim fi jismi salim déglu ma un esprit
yow mii di jël gaal gi déglooti ma lu fi jar jël gaal bay des ci ndox mi yow laay waxal dem bitim réew jaral ngay jaay sa bakkan nga bàyyi yaay bàyyi baay ak jabar ay waay bul sànq xale yi yow laay waxal bu la kenn teg pression familiale ba tax ngay songu géej gis nga lii ngay am ak lii ngay ñàkk yàllaa ko yor dalal te sabablu yow mii may waxal bul yàkkamti sa wërsëg dara weesagul am ambition ak détermination borom conviction yi laay waxal al aql salimi fii jismi salim ay waay déglu leen ma a healthy mind reside in a healthy body un esprit sain dans un corps sain yéen ñi xellu laay waxal yow njiitu réew mi yaag say jëwrin ak sa gouvernement na ngeen bàyyi xel ndaw ñi yéen laay waxal ëllëgu priorité yi te ñooy avenir réew mi ñoo jara waxal emploi des jeunes ak formation te ñu accompagner leen te bañ leen a nax ak ay dégg yu dul jeex yéen laay waxal te sax développement durable bi réew mi soxla tey ci fan yi yëpp jubanti moo koy maye ak taxawu ndaw ñii may waxal hey la jeunesse no to illegal immigration be patient no not illegal immigration be patient inshallah everything will be fine non à l'immigration clandestine déedéet soyons patients inshallahu rabbi ça ira bataaxalum ndaw ñi non à l'immigration clandestine nañu bokk ndey bokk baay sénégalais yi yéen laa doon waxal sénégalais yi yéen laa doon waxal sénégalais yi yéen laa doon waxal non à l'immigration clandestine non à l'immigration clandestine not illegal immigration be patient inshallah rabbi ça ira au peuple ñun gëm na noo maam li maamoo ñun wóolu nan maam li maamoo yaay sunu baay